lu nar a neex. ñu neñ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi nga xamante ne rek yi nañu ko àndal suñu site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doore campagne électorale foofu ci RTS kii di Mamadou Guirassy nag moom moo fa teewal kii di Bassirou Diomaye Faye ci temps d'antenne bi nga xamante ne rek ñoom lañ jox yooyu les candidats ñu fàttali leen nag moom détenu politique bi nekk candidat ci élection présidentielle yu dënmal kii di Bassirou Diomaye Faye nag bokkul ci boobulee temps d'antenne ci jëmi boppam rek waaye ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Guirassy moom moo ko fa daal di teewal ñu fàttali leen nag directeur campagne kii di Bassirou Diomaye Faye Moustapha Guirassy daal dina fay dem rek jël li nga xamante ne rek moom mooy kaddu gi ci durub ñetti minutes moom ci jëmi boppam rek daal dinay présenté wu ca foofu ca RTS radio télévision sénégalaise ndax nag ma nga ca àndaloon ak ca biir délégation ku ci mel ni Amadou Ba nekk mandataire u candidat Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousseynou Ly mi nga xamante ne rek membre secrétariat national bi nga xamante ne moom mooy wàllum communication parti bii di Pastef jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Amadou Ba xamuñu Amadou Ba xamuñu ko. ñoo ngi ni si kii nee ni ak patriote yëpp ba tey de yëpp nag dama gën a xam. dafa wax lu baax rek leneen lu wax dara nekk si. Amadou Ba léegi sama gaayan la bàyyi leen loolu Amadou Ba léegi sama gaayan la. maa ngi saw. maa ngi la. maa ngi fan rek nga nekk rek man. gars yi aja bokk affaire yaa ngi dox de xale jigéen yaa ngi doon tey minuit warul yomb de ab minuit tey warul yomb. baal ma tourné rek di leen woon ambiance bi quoi xam naa ne ambiance bi ngeen bëgg a gis. su waay tourné wane ambiance. wane naa ko sànq. doo dugg nga dem wane wala ma jox la nga dem wala yow yaa ngi live kay doo tay. waa Mermoz waa santé gars yi nag xoolal dama leen di woon ambiance bi mais xoolal da ngeen di tapoter de wala ma coupé léegi. yow man sa live maa koy tapoter danga may xas nga ne moom damay ñëw di la xulli ay bët di la xool kese dama ne damay nekk di la tapoter man lu laa fa nekkee di yore sama baaraam dama koy dégg sax. soo waxee loolu du ma la defal déjà démb ñaata j'aime laa la may ñaata kër ci laa bi yow da ngaa ñëw pour surveiller quoi. nee na mooy sa aawo de. sa aawo ku fa sama cousine sama sa nee na ah xew ma la de. léegi ko loo wax dara. nga ne non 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 quoi quoi non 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 quoi. Mademoiselle quoi? Continue. Mais je suis en live en direct. C'est que je suis en live en direct. Je suis en live en direct. Live en direct. Tapote na jóg. Tapote leen waa defal nii ma jëlaat ma xiyaale ma xool suñ tapatewul la ñu arrêté live tapatewoo leen. Tapote. pour ma jël leen ñoom. boo leen tapatewul rek ñu kii ñu coupé live bi gaaw dañ leen bëgg a wan voilà princesse sama tata baa ngi sama yaay ji waaw.
La Sarma. xam nga ñëw di bëri wax mel ni ko xamul nit ñi doo nuyoo di nuyu ñu la sax man dama am fulla de wala yoo xamoo loolu taxawal wax ak sa gaay waaw El Président mi ngi nëlee man la jox laay waxal Amina waaw mooy jabaru El Président maanaam kan soo ko bu nekkee président moo la podcast yow nit moom ak podcast Amina keroog dama xam ne da koy jël dama la seetaan sa live bi voilà vous avez vu on est là tapotez s'il vous plaît tapotez waaw Bambi Sonko rek kay maman waaw s'il vous plaît tapotez s'il vous plaît Angèle merci beaucoup Angèle merci gis naa li ngay def yaa ngi partagé la voilà c'est elle ici Alex Sobex kii soo ko dugalee da ngay am ñaar ngay am soo dugalee kii am kenn maanaam dugal Diomaye am ñaar promotion dañoo wóor de promotion soo voté le Sonko am Diomaye soo voté le Diomaye am Sonko dara nekk fi oui merci beaucoup il faut tapoter merci El Hadji Sarr merci beaucoup Angèle merci beaucoup aussi merci Cheikh merci beaucoup Cheikh voilà merci Angèle yow doo nit Angèle soo takkee sa masque bi ñi ci live duñ la xàmmee man xàmme nañ ko kay kii ko gis du ko xàmme Astou merci aussi Cheikh Ndaw Cheikh non c'est na moom maa ngi lay jël yow laay jox sa kanam moo fi nekk de promotion doomu Ndar merci beaucoup dama ko merci promotion am Sonko boo dugalee Sonko am Diomaye ñun bokk maanaam dañoo pare lii mooy projet kii moo nekkoon gars yi kii moo nekkoon attaquant moo nekk nii léegi attaquant da doon joué garde corps yëpp topp ko gardien yi topp ko Astou Cissé merci beaucoup Angèle merci police DIZ gendarmerie section de recherche appel à l'insurrection lépp topp ko di ko attaqué mu dawal xoolal déglu ma dafa am importance waaw dawal ba gars yi ne attaquant bi du marqué mu retrait bi mu retrait donc ko Diomaye c'est que Diomaye libre na gars yi libre na le sang est libre et le 24 dina marqué inchallah dugal Diomaye am Sonko muy ñaar yoo xamante ne ñoo porté suñu projet yi sopp Sénégal donc jeex na dégg ngeen ko bu baax merci beaucoup Salif Sonko merci xaar ma wan leen gars yi ñu ngi nii kii jee voilà jëlee spécimen wala leen spécimen bu wóor waaw gis woon naa leen ko mu ngi nële gis ngeen bii mooy bu baax bi baa ngi victoire du projet non yow dama la jël sànq ngay wax loo xam ne boo barki yàlla boo ko waxaatee di nga xam mais mënoo toj dara c'est que Amina dafa ëppal ngeen xam ngeen lool
beaucoup. Lu nar a neex